ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا لا يفعل ربنا توب إلا الله جاتو جبران لا لا يفعل ربنا توب إلا الله جاتو جبران asalaamaaleykum jëwriñ Moustapha Mbengue jëwriñu daayira xidmatul maam Cheikh Ibra Dara Ndiakhate ñu ne boo doon am tey looy wax ci guddi maam Cheikh tey di bis bi lan nga ciy wax ngeen kii nga ci jël. waaw kàddu yi de kàddu soññee lay doon kàddu soññee rek ndax moom nga xam ne li ñu nekk nii lu ñu war a def dong la waaw li ñu nekk nii tey lu ñu war a def la bu woon dara sax war nañu mën a dajaloo benn bis kenn ku ne indi lemam ki indi dërëmam ki indi dooleem ki indi xam-xam ñu dajaloo di sant maam Cheikh Ibra Fall waxuma laa ñuy sant maam Cheikh Ibra Fall bis boo xamante ne si maanaam bis boobu ci la jébbaloon ci Serigne Touba te kenn ku ne xam ne buñ jëriñoo ci yoonu mu tey ji maanaam jébbal moo tax waaw kon nag ñu ngi soññi mbokk taal bi yëpp ci bis bi mën nañu am beneen bis de waaye mun ñoom bis bu gën a kaw bis bi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax beneen mooy kàddu sant nag aussi wax yàlla ndax bis bi moom boobu ba tey kenn ku ne jàpp nga ci li ci mani waaw kenn ku ne jàpp nga ci muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi kenn ku nekk la nga am indi nga ko fa nga nekk dag nga si yitte nga ñëw te loolu rek mooy solo si kon nañ ci gën a nekk gën a takkuwaat gën a jaajuwaay baax a baax waa waa bis yéeg ñu ngi nii si xeewal yi waa base ba ñeen si base bi organisé lépp ngir bis bi jag dong moo ko waral waaw waaw ñu ngi lay ñaanal yàgg loolu di nga commencé te li nga bëgg yàq xam yàlla na ko maam Cheikh Fall defal kontaan nañ ci yow di ñaaxaat tamit tout tànk yi waaw nañ gën a góorgóorlu te xam ne ñun kon dañu nekk si lii suñu at mi woon na trop mënuñu woon dara waaye wax dëgg yàlla de kenn du nekk si liggéey Serigne Touba wala liggéey maam Cheikh Fall sam benn morom di la ñëw amul kenn du ci nekk sa morom bi la ñëw nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ñu ci nekk di passeefu fii nii manqué na élément trop te ay xéewal doo nga tax ñu manqué élément ñu bari tey di lañ doon sàkku am nañ kon nag tout temps dañ ci nekk gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax soxna yi naka saale kanam fii soxna yi daan fees dell mais soxna yu bari tey lañ leen daan ñaanal fii xëy na ñaan nga nangu waaw kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax
asalaamaaleykum mbokk jullit mbokk taalibe yi mu mel ne ñu ngi fii ci Daara Ndiakhoul le 21 mars 2025 di màggal guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall ren nekk 20e édition ñaar fukki fan ci weeru koor ñu jàkkaarloog jëwriñu soxna yi muy soxna Mame Faty Mbengue soxna Mame Faty ñu ngi lay ziar bu baax di la wax boo amoon kàddu yooyu soññee ci guddi Maam Cheikh gi ak loo ciy yëg ak loo ciy wax yan kàddu lay doon bisimilah. asalaamaaleykum maa ngi leen di siyaara bu baax di leen màggal di rafetluwaat bu baax teewaay bi ñu teewaat fi ñu fekkee ko ay déwén déwén di amaat kontaan bu baax nag di ñaanalaat bu baax su way leer way dañ leen yàlla xaar àjjana malaaka ñu ngi teew leen amiin waay di ñaanal suñu waajur yi tax ñu nekk ci guddi Maam Cheikh di ñaanalaat Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax am nañ kontaan bu baax nag bu baax a baax ndax guddi gi bi ñu koy taxawal moom ay tuut tànk la woon te tout temps bi ko taxawal ci ba nëgë ni macha allah ñu ngi ci ba léegi ndax Cheikh Ibrahima rek moo leen ñëw ñu leen di ñaanal ñu gën a góorgóorlu rek bu baax a baax di may ñaanal sama rakk yi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax xam ne Cheikh Ibrahima moom lu ci waay def rek defaloo kenn si bopp moo ko defal kon am naa kontaan bu baax daal ndax taxawaay bi moom rafet na lool di ñaanal ñi fi nekk daal yéen leen fi yàlla bàyyi ñu dara jaar leen bis saa suñu xëy daal par rapport nag da nga maa dugg ci loo xam ne moom jërëjëf waaw li rek am solo kàddu yi rek a ci am solo soññee jërëjëf ñu ngi lay ñaan tamit nga yàgg loolu te wér ndax ñu ngi sant Maam Cheikh Fall ndax tey yow yaa nekkoon jëwriñ soxna yi boobu am nga borom kër tey am nga borom kër ci biir dëkk kon sant loolu rek sant Maam Cheikh Fall maa ngi koy jumbóori léegi maa ngi ko yaalaan jënd tàngal ak sukkar wax dëgg yàlla kon boo amee tudd ci bisu Maam Cheikh Fall dañuy xam ne Cheikh Ibrahima rek moo mën a ko jërë ngeen jëf yàlla ci yàgg dëgg barke Maam Cheikh Fall yàlla ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf abadan abadan billahi kontaan nañu lool si bés bi ñu gëstu waay bi séy ba dañ si kontaan si wax moo la rek am loolu la ñu liggéeyal ko boo doon soññi soxna Yaay Fall boo doon soññi jamono fii jamono toll si soxna yi nga xam ne bëgg nañ Maam Cheikh Fall lan ngay soññi si bisu Maam Cheikh soññee bi de sama bopp laa koy njëkkee di ko yéene waale mbokk taalibe yëpp ndax bëgg Maam Cheikh mooy lépp rawatina sax si di ko liggéeyal ku xool bisam bii xam ne lii moom moo ko waral ndax bis bi kuy Baay Faal rek dañ koy yëg wallaahi rawatina ñun sama mbokk Yaay Faal yi maa ngi leen di soññaat ñu gën a laxasaayiwaat gën a jàjjuwaat sax si di liggéeyal Maam Cheikh ndax fii fi mu toll nii moom liggéeyal Maam Cheikh rek mooy lépp ndax xol yi dafa sedd loolu mbégte kese na mu àndal parce que Maam Cheikh Fall mu kontaan tamit loolu tamit si laaj bi ngeen ñu laaj ndax lii mbégte kese la wallaahi santaat nañu bu wér waaw di ñaan rek yàlla na ñuy sax di ko bëgg ba faw wallaahi bëgg Maam Cheikh Fall mooy ak defaru dëgg la bëgg Maam Cheikh Fall bokk na ci defaru wallaahi waaw maanaam Maam Cheikh Fall dane woon ab xol mooy néegu yàlla waaw ab xol moom bi ñuy wax jàkk dane ab xol moom mooy néegu yàlla ndax ëllëg yow ma xam yàlla du laaj lu xalbin salimin kon xol bi nga xam ne baabul maanaam xol boo xam ne Maam Cheikh Fall nekku fa loolu nee nañ foofu yàlla amu fa waaw ndax dañ ne moom samsu tulu maakaan maanaam bépp bërëb sax boo xam ne nekku fa maanaam foofu yàlla nekku fa waaw kon maanaam dañuy gën a santaan rek gën a kontaan si yéen tamit di leen ñaanal tamit gudd fan ak wér ci barke Maam Cheikh Fall waaw maanaam nag Daara Ndiakhoul gi yow nan nga gisee guddi Maam Cheikh nga si bisub daara bi waaw ndax maa ngi fiy soog a ñëw ànd ak sama mbokk Yaay Fall bi Ndeye Fall mais bi ma dugg see dama santaat dama yëg mbégte ndax dama yëg ne fii Maam Cheikh moo ngi fii rawatina bisam bii tey Maam Cheikh dafa saf sàpp suñu biir barki Maam Cheikh Fall maa ngi fiy soog a ñëw de mais ni ma gisee liggéey bi wallaahi dama si kontaan xol dafa sedd loolu xol dafa tooy barki Maam Cheikh Fall ndax heure bii mu wax daan fekk Touba mais ma ñëw tey di ko xitmal fii kon sant gënu koo rëy kon nan delluwaat santaat Serigne Touba santaat Maam Cheikh Fall Maam Cheikh Fall mooy lépp mooy yoon bi mooy buntu bi kenn du bëgg Serigne Touba te jaaroo si maam ku ne bëgg naa Serigne Touba te jaaroo si maam naa fekk Maam Cheikh mooy lépp kon nan delluwaat di ko santaat man de ku may soññ leen rek laa lay soññ gën a bëgg maam yàlla nañ si sax daal kontaan naa torop wallaahi ya nit ba tax mbar feeña
te xam ne guddi Sèye Ibra gi moom daa nekk guddi goo xamante ne si ne dañ ko war a fonk ndax ci suñu maam la woon ak suñu baay ba ci ñun ñu ñëw doon kon nag guddi maam Sèye moom instant moom ala daal la neex na trop waaw di sant nag Cheikh Ibra ndaxte gannaaw daara moom léppam Sèye Ibra la waaw Sèye Ibra Fall donc nag moom lañ yaakaar tey ak ëllëg waaw guddi maam Sèye gi nag moom lépp lu ci waay mën di def na nga xamante ne si ne maanaam yàqoo mais da ngaa defar ndaxte Sèye Ibra maanaam yorul luy yàq Sèye Ibra yorul leen loo xam ne luy yàq ñun nag moom ñu ngi ginnaaw maam Cheikh mi nga xamante ne si ne mooy suñu jëmm waaw mën a barke suñu sikar kam lan bokk waaw gannaaw yàlla moom fépp fuñu mën di jëm ñun ñoo ko bokkandoo ànd waaw fépp fuñu mën di jëm ñoo ko bokkandoo ànd waaw ñun nag ñu koy sant baax di te tudd yàlla yi moom yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko ci xéewal waaw jaajëf Baye Fall waaw asalaamaaleykum mu mel ne ñu ngi ci guddi maam Cheikh gi ba léegi le 21 mars 2025 fii ci Daaru Ndiakhou ak sunu sikarkat yi nga xam ne ñun ñooy sunu sikarkat muy sunu Dawur Diop ak su maam Cheikh Mbengue kon suñu Dawur Diop boo doon am lu kàddu soññee yooyu wax ci guddi maam Cheikh lan ngay wax ci guddi gi ak lan ngay yëg waaw Baye Fatou maa ngi leen di siyaare bu baax siyaare ñëpp guddi gi yëpp mooy yëg naa xewul yëg naa lépp daal yàlla na gën a baax nag ñu ngeen daal yàlla na gën a baax déwén ne ñëpp ko mën a àndal liggéey si référence ci barke tur yàlla maa ñaan ñëpp dafa yi ginnaaw ñëpp maa ñaan jàmm ñëpp maa ñaan xew yàlla ñu yokk yi baax a baax léegi boo doon soññee tey ci gone yi nga xam ne dañoo war a sikkar tudd yàlla maam ci daara lan ngay soññee xale yi. maam daara boobu ñu demaat ñëw di sikkar di déeri tudd yàlla mu la ilaha illa ñu sel nga jox addee nga déeri ba lu koy joxoo mooy teg sa teew mooy déeri teg teew mooy déeri teg teew te góorgóorlu liggéey Sèye Fall am lépp Sèye Fall lépp Sèye Fall jërëjëf. asalaamaaleykum soxna Fatou la mu mel ne yow ku la xam-xam ne di maam Cheikh suñu ko bi muy commencé di jóg ngeen ba tey ñu nekk ci 2025 guddi maam Cheikh fii Daaru Ndiakhou ñu ne ba woon kàddu yooyu wax ci guddi gi tey lan lay doon. xanaa kàddu sant rek commencé ci alhamdulilah ak doole sant suñu borom ci ñu defal ñu xéewalu fi ñu commencé woon démb di yëkkati ko ndànk-ndànk ñu ñuy may loxo ñuy jóg ñu dem bay yëkkati ko suñu bopp ñu dund bay may loxo suñuy sët jëlale naa doom bi ñuy dund bay may loxo suñuy sët fekkee ko ay at yu bëri yokku ba yëkku si zaahir ak baatin nañ waxoon nag am lu fi doon ñuy wax ginaar tey yàlla nañ demaat ba naan nag bay wax ay nag dem bay wax giléem ñi dem dana giléem gaa ngi nii nag yaa ngi nii barke Sidi Ibrahima Fa la ilaha illallah. ñu ngi lay siyaar di la wax lan ngay yëg ci guddi maam Cheikh. waaw di sant yàlla rek di julli ci yonent bi di santaat suñu ñaari waajur tey sant sëñ bi bu baax a baax rek ñaar fukki guddi moom ni ñu ko yëgee du lenn lu sant Sèye Ibra bu baax rek te xam ne lii moom dafa nekk loo xam ne yombul te dañoo nekk ay ndaw daal jaayante waaw jaayante ci yoonu Sèye Ibra bëgg doon ay ndaw yoo xam ne dañuy tënk rek ci taalibe waaw yàlla buñu tënk ci lenn lu gënu taalibe rek di wax daal maanaam guddi maam Cheikh gi moom lépp luñ ci yéene ba tax ñu nekk ci nii yàlla nañ ci suñu borom def lu kawe suñu jor am ci ay ngërëm daj ci ngërëm sëñ bi te wax gars yi nag turu daayira bi ñu tànnal moom xidmatu maam Cheikh moom yëmul sax ci guddi maam Cheikh gi dëgg la xidma moom fu waay nekk yaa ngi xidmal maam Cheikh waaw xidma moom mooy baatub liggéeyal maam Cheikh waaw fépp kon nag buñ ñu ko joxee sas nañ ñi kon turu daayira bi war naa dem ba représenté ñu feneen ak feneen ci bunti kër Sèye Fall yëpp nag maanaam daal yàlla nañu sëñ bi saxal ci taalibe rek waaw man nag dama mënul wax ñuy tuub bu baax Fall di jégalu La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mu mel ne ñu ngi fii si Daara Ndiakhou commune Kelle Gueye région de Louga di màggal guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu dañuy def at mu jot ren muy 20e édition dëgg yàlla ñu nekk nii ci waajtaay ci waañ wi nii tombeeg le 21 mars tey vendredi 21 mars 2025 ñu jàkkaarloo nag jëwriñ Ndongo Baye Fall Ngom ñu koy wax nag moom Ndongo Baye Fall ñu ngi lay siyaar bu baax. ñu ngi doole siyaar bu baax. kaayam jàmm baax a baax ñu wax la lan ngay yëg ci bis bi. waaw bis bi moom liñ ci yëg rek mooy fàttaliku gën a féddali sunu Baye Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ni ak yuur ak gëm dëgg gaañu ne Cheikh Ibrahima Fall lañ koy def te bis bi képp ku la koy def di la ko woo nga koy màggal rawatina ñu koy def fii ci Daara Ndiakhou nga xam ne ku xam ëtt bi xam ko ci ëtt Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg laa ci am ak tawfiq yëg-yëg ak tawfiq ak bëgg ak kontaan daal loolu lañ ci gis
waaw bu mel ne yaa ngi wàcc turu yàlla yi. waaw turu yàlla yi moom ñu ngi koy waaj bu baax. ndax it amuñu lu dul Cheikh Ibra. te gën nañu ko nag. te ñaar fukki fan ci weeru koor Ama Dieye Cissé bisu dibéer ca Mbàkke Kajoor ñëpp yëg nañu kon tey réew mépp ñu màggal bis bii boo demoon ba Kaolack fu ne ñu ngi koy màggal kon tey ñu ngi koy màggal fii si Daara Njàqul nga xam ku xam Daara Njàqul xam fi kilifa yu mag ku si mel ni sëñ Abdou Fall ku si mel ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor ku si mel ni sëñ Mbàkke Soxna Lo ku si mel ni sëñ Moustapha Mbar ku si mel ni sëñ Fallilou Fall ñun ñëpp nga xam ne ay seeni taalibe bi ñu ngi ci biir dëkk bi kon daal ñu ngi koy waaj te di ko préparé nekk fii ci waañ ñi nag di waajal pénc jërëjëf kooku mooy jëwriñ Ndongo Baye Fall waaw nekk zikr nekk si ñi bokk ñi nga xam ñuy tudd tur yàlla waaw asalaamaaleykum jëwriñ Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax maa ngi koy wax léegi guddi maam Cheikh bi muy tàmbali si yow yaa daan jënd tàngal bi ak suukar sax dëgg yàlla ñu doon wax nag ñu dem ba 2025 tey ci guddi maam Cheikh lan ngay yëg nga am fi tudd tey guddi maam Cheikh daal li ma ci daal moom bari na trop neex na trop waaw ndax parce que tey ji moom gannaaw yàlla maa ngi sant Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rahima parce que tey yàlla defal na ma ci guddi maam Cheikh Rahima maam ci am tudd waaye li gën a bu doon sama coobaree boppe guddi tey borom bis bi laa koy tuddee waaye nag daal lu ma tënk moo tax ma tudd ko sama papa dëgg yàlla maa ngi sant nag ñoom Paate gone ñoom Baye Dóor maa ngi sant ñëpp daal maam gone yëpp maa ngi leen sant di leen taxawaay yàlla na guddi gën a jëm kanam barkab Cheikh Rafa salaam suñu garab kontaan nañ trop dafa yàgg waaw soxna si Ndeye ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziar. boo amoon kàddu yi wax tey si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall yéen lay doon. ñu sant bu baax di sant waa daayira bi di sant ñëpp ñu teew fii di wax ni guddi maam Cheikh Ibrahima Fall moom lu si waay def moom doo ko ñàkk te maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ñuy jaayante. te ab taalibe moom bu bëggee kawe. day jaayante. kon il faut que ñu jaayante guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi. def ko ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee di bernde. di joxe. macha allah yéen a ngi ci demoon. waaw noonu lañ ko fas yéenee defee ba guddi gi ñu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah noonu rek lañ ko fas yéenee defee. waaw asalaamaaleykum comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ci Ndongo Baye Fall mel ne dañoo nekk fii ci Daara Ndiakhour di màggal guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bu tombé le 21 mars 2025 si commune Kell Gueye waaw ñu jàkkaarloo soxna Aïda Seye mi nga xam ne jàmbaar la ci soxna yi wax dëgg yàlla ñoom ñoo nekk ci waañ wi ñu lay ziar bu baax soxna Aïda Seye di la laaj lan ngay yëg ci bis bi ak boo doon soññee ak loo doon wax ci bis bi tey. waaw kontaan rek bëgg waa daayira bi gën a pasteur jigéen ñi gën a pasteur ndax bis bi ñu koy fondement yàlla dogal na ñun ko fekkee ba am naa bi ñu koy sos di def capteur café ba ñun boobu ay xale lañ fekke woon nañ ko ñun daayira bi dañ koo yàgg bëgg yaa suñu borom dugalaat ba ma ñëwaat ci dëkk bi bokkaat ci dëkk bi dama bëgg jigéen bu fi nekk am pasteur yéeg bi la ñu jàpp ko ndax lii ñëpp ci war a jàpp ndax bis bi suñu yëpp la bis bi daal ak kontaan nañ ci yàlla dañ koy yàgg def ci barke Seydina moo xam ne ok kontaan nañ waa waañ bi jigéen ñëpp a ngi jàpp xale góor yaa ngi nii ñoom ñëpp a ngi nii kontaan nañ daal macha allah yàlla ñu maam Cheikh fay rek asalaamaaleykum xale góor yi daara ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen delloo siyaar rek di leen wax ca kanam ca kaw ca kanam ci lu baax rek waaw yokk ba yëg ko rek wax dëgg fa yàlla moom ñaar fukki guddi moom ca kanam ak kanam rek waaw lu ngeen si man ren daal bu déwénee yàlla ngeen man leneen lu ko ëpp waaw kontaan nañ torop nag wax dëgg yàlla mi am fan yéen a leen yéen fayal rek dama xaw a sëñ nag baat bee dee looloo tax mënu maa wax ñoo ngi leen siyaar lu bëree bëri nag waaw di leen sant di leen gërëm bu déwénee jàmm yàlla ngeen gën a man lu ko ëpp rek waaw kontaan nañ torop nag merci waay ok xewal wallaahi baal naa leen baal naa la bu baax a baax Thank you.
xanaa kontaan rek ak mbégte di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal li ngeen ci bëgg yal nañu ko yàlla defal ci barke maam Cheikh man mooy ñibbi damay ndogu yaa ngi ne gaañ yëpp bari na dafay cee ginaar yi yëpp a ngi ne gaañ su may ñibbi ab jaam donc laa damay yano ba dis damay yano yóbbu sama kër ñu lekk ndogu ba suur ba léegi nañ ci ndoguwaat yal na leen yomb yàlla fay leen ak maam Cheikh kontaan naa trop jërë ngeen jëf jërëjëf waay. asalaamaaleykum soxna Aïssa Mbengue waaw ñu ne maanaam guddi maam Cheikh bi boo amoon kàddu yoo si yëkkati ak loo ciy yëg lan lay doon kàddu yooyu. guddi maam Cheikh bi moom neex na moom macha allah dañuy ñaan rek mu àgg si jàmm ak salaam ñaan ñu fekk ko ay ati at. lan ngay yëg ci guddi gi tey lan. guddi gi neex rek. macha allah boo doon soññee nag looy soññee. ñu gën a takkaat laxasaay rek. nga xam ne bis bi bis bu am solo la. asalaamaaleykum ñu ngi ak soxna Ndiawa Seck fii ci guddi maam Cheikh Daara Ndiakhoul soxna Ndiawa ñu ne boo amoon kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati tey ci bisu maam Cheikh Fall bi yan kàddu lay doon. maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla li ñu mën ci bis bi ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp ci barke sëñ maam Cheikh Fall mi waral bis bi. gis nañ taxawaay bi nag taalibe yeeg waa daayira beeg ñëpp ku nekk li nga mën ak li nga mënul yëpp jéem nga ko ku def li nga mën di ñaan yàlla rek bu déwénee liñ mën ren ñu mën li ko ëpp ci barke maam Cheikh Fall yan nañ ko fekk ay at yu bari di leen jaajëfal di ñaan yàlla ñim fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren yàlla defal leen tawfeex oyofal suuf seen kaw ci barke sëñ Fall waaw dañoo mëneewul wax nag. macha allah ah yow kay ba mën a wax buñ jëm waaw léegi boo doon soññee nag dukkat beeg yooyu dukkat bi. ah di waxaat tamit noo gisee dukkat beeg yooyu maanaam Baye Fall léegi maam sabar yeeg yooyu. ah nun nga ko gisee dañoo war a dukkat comme ni ñu naan dukkatee bu njëkk ndax yow bi ngay nekk xale dukkat yi fi la la fekk. ñu defee ko comme ni ko suñu papa yeeg suñu maam yi daan defee te wàññi fecc mi parce que njaañ mi moom léegi booy xool lu si ëpp fecc mi moo ëpp njaañ mi topp nañ foo mi nag nañ ko wàññi. macha allah jërëjëf. waaw xanaa di soññ rek waaw pour ñu gën a def si yitte rek xam ne guddi maam Cheikh moom rek lañu am waaw te ñu gën kaa fonk rek te di soññ ñëpp nag waaw di soññ booy yëpp rek. waaw mu am kàddu yoo doon waxaat tamit ci guddi gi. guddi gi ak nan nga ko bëggee yow guddi moom xanaa mu gën a mel na naa mel rek waaw ñu gën a def si yitte si lépp rek waaw te di soññ rek si tegee yooyu. waaw li may dénkaane moom lenn la rek mooy ñu gën a takk laxasaay waa gën a góorgóorlu xam ne liggéey bi moom suñu liggéey la buñ ko defee suñu liggéey la buñ ko defee suñu liggéey la liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moom bérégo la si mbartal pus mu dem pusul mu dem waa ñu fexe teg suñu loxo nag parce que man xamala saali xan fa la naf si man sa afan lay fee lu waaye def si lu baax boppam waaye def itam ci safaan boppam kon ñu def ci lu baax xam si ne lu mu yàgg-yàgg fii dañ fi jógee dëkk ñu fi waaw loolu rek lañ leen soñ ñu gën a takk laxasaay gën a góorgóorlu waaw ñu ngi leen jaay defal bu baax. waaw jërë ngeen jëf gis nañ taxawaay bi jërë ngeen jëf waay. Fa
illallah fa la ilaha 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 illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah asalaamaaleykum sëñ Fallou. Fade nga lay ziar sëñ Fallou Mbengue day mel ne yaay jëwriñu café gi yéen a yor café gi si guddig maam Cheikh gi. ñoo ko yor bii kay moom. waaw ñu doon wax lu ngeen di yëg ak loo xam si ne doon ko wax ci guddig maam Cheikh 2025 gi. ah guddi maam Cheikh moom ren moom macha allah kontaan nañ ndax gars yi liñ bëgg lépp taxaw nañ ci ndax li ñi gars yi doon jooytoo café gi ren moom gis nañ changement bu baax ren segg nañ ay bërëgay café pour taalibe yëpp gis seen bopp ndax daaw dañoo segg te gars yi gis ñu seen bopp ñi ñu koy kaas ren nag ñëpp gis nañ seen bopp ñu ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ne suba ba léegi ñooñ ci dem ba léegi ñooñ ci wàcce ay café gi di xool nuñ ko def ba segg ko yàlla def nañu segg ko ci jàmm ak salaam saa li des naan dong moo des te yàlla nañu yàlla may ñu mën kaa naan bërgo bi ba seggaat leneen ci guddi incha allah loolu lañ bëgg gars yi jaante nañ ba wutu machine boobu mooy segg café gi spécial te incha allah bëggaa nañ ci yeneen yoo xam ne ñoo ëpp yi waaw saa yi café gaa yi nii kon nag waaw war a waaw mbana café gi nga xam ne pour dog kase la lii pour ñu war kase ko moom bu candi tàmbalee ñu suukar bërgo bee jox ko gars yi noonu. waaye Baye Fall yi bëgg nañ café ngoon gi de tàmm nañ ko tamit. ñooñu ci yéen de yéen a tax ñu suukar lii sax yéen Baye Fall yi nga xam da ngeen a bëgg café yéen a tax ñu suukar leen waaw. waaw Cheikh Ibra point jërëjëf waaw. Bamba fépp Bamba partout waaw Cheikh Ibra rek dañuy toog toppuñu keneen maam Cheikh Fall képp keneen ku mu doon na ngay xaar borom yére bi dul xew bi billaahi la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha